TV jaamu seeni soxla. li ci yéenekaay yi yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Khatab Gueye. mbokk yi ci wàllu xëy mi la yéenekaay bi di Walf Quotidien xëy tey jii ci ndaje min doon amal xeex li jëm ci wàllu chômage ci mim réew di Sénégal di ñàkkum xëy ndaje moom leen ñu doon amal te njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye doon ko téye moom la yéenekaay Front de Terre bi di Walf tuddee Diomaye Formula te ndaje moom la Adama Lam bu Kanes ci la yëkkatee kaddu ne ñii di secteur privé bu Sénégal jaaxle nañu njàqare googu ñu am mi ngi koy bëral ci yéenekaay bi di l'info mu ne secteur privé ñëpp xam na niñ ci leen mën a sukkandiku ngir mën a amal lii di xëy waaye balaa nga naan naam da nga cay ne dellusiwaat nag ci jafe-jafe yi secteur privé bi di dund te bëgg na ku dalal seen xel kàttanal leen may leen doole ba mën a doxal leen bëgg a doxal ba jox leen ay opportunité yoo xam ne état ak secteur privé dinañ ci mën a sukkandiku ngir mën a taxaw ci wàllu xëy mi ci mim réew di Sénégal loolu di kàddu Adama Lam ci yéenekaay bi di Walf Quotidien ak l'info wàllu xëy mi ñàkkum xëy di chômage emploi employabilité yéenekaay bi di Sud Quotidien ne nguurug Sénégal nee na dina fexe ba taxaw ci naam yombul waaye dinañ fexe ba def kémtalaay kàttan jot ñu soccet boole suñuy dem ak Dakar ngir mën a jox xëy ndaw ñi ci mim réew di Sénégal Diomaye ne yitte la ko def te lool farata la ci moom kàddoom yooyu la mi ngi ko biral ci yéenekaay bi di 24 heures mu ne lépp lu mu laaj dina ko def ba xeex ak ñàkkum xëy ci mim réew di Sénégal ba tax xëy mi mën a jàppandi ndaw yi mën a jugee ci baaw jaaxle ndaxte dafa jàpp ni réew liggéey mooy li ko yor ginnaaw partenariat public privé ci vision Sénégal 2050 ñeenti junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ci ay milliards nguur gi génnee na ko yéenekaay bi di 24 heures ne léegi bal bi mu ngi ci camp ñii di secteur privé bu Sénégal secteur privé boobule bokk na ci waa UNACOIS ak ñi ànd ak kii di Moustapha Ndiaye min doon tudd ci coowal ceeb bi ginnaaw juróom-ñaar téeméeri millions yoo xam ne dugal na ko ci caution yéenekaay bi di Le Quotidien ne bàyyi nañ ko mu ñibbi jàpp googu ñu ko jàppoon nag ci coowal corona bi moo naqadi waa UNACOIS ba tax ñu yëkkati seen kàddu ne topp gi ñu topp Moustapha Ndiaye nan ko dakkal te delloo ko xaalisam coowal xaalis boobu le nag jeexagul yéenekaay bi di L'Observateur ne ñii di waa FGF di pôle judiciaire financier ñoom koy dóoraat nañ dóor bu gën a dal Sidi Diagne bokk ci Escart Telecom di doomu Ben Bass Diagne lu toll ci juróom-ñeent milliards ci kopparu CFA lan koy toppee jëm ci blanchiment de capitaux coowal blanchiment boobu le moom la ñu toppee kii di Farba Ngom rakk ja di Demba Ngom L'Observateur ne yóbbu nañ ko ci garde à vue nëbb ko jant bi it koy jàpp nag ñi ngi ko jàppee ak coffre-fort bu def téeméeri million ci kopparu CFA moom kooku la di Demba Ngom di rakku Farba yéenekaay bi di Libération ne du moom dong la nëbb jant bi moom ak Abdoul Aziz Kane di kenn ci ay njagañaaleem kooku nag di Demba Ngom yéenekaay bi di Source A di ñu xamale ak moom ne moom jegeñaale la ak mag ji di Farba Ngom bari na ci li ko Farba doon dénk ci li ñuy toppee Farba arrêté nañ ko ci àllarba ji ci ab atelier tailleur boo xam ne ak xaritam moo ko moomoon ku miin diggante Côte d'Ivoire la ak réew mi lee di Burkina Faso maanaam ab businessman la ci atum 2000 doon na koo xam ne jege woon nag kii di Abdoulaye Dia bu Sénico yéenekaay bi di Source A ne ab fournisseur am la woon maanaam da daan liggéey ak moom ginnaaw gi la dem ci Burkina Faso Gabon yi mu nekkoon di business ba ban koy tag loxo fii ci mim réew di Sénégal ca Médina jàpp googu ñuy jàpp gars yi nag moo tax ñi di waa FDR yi ñoom Khalifa Sall ne buñ deful nànk dialogue bi Diomaye woote di dialogue politique bi le 28 mai duñ ci bokk ndaxte ñoom doonoo jàpp ni singili ak sëkkatal gi ñu leen di sëkkatal doonul lu jaar yoon boobu la dialogue nag mu mel ne Bassirou Diomaye Faye moom président noppi na ngir amal ko ndax ko mu jox puso bi ngir mu ñaw diggante yi ngir ñu mën ko amal du kenn ku dul docteur Cheikh Gueye moom docteur Cheikh Gueye bu kudis yéenekaay bi di laas ne tànn nañ ko ngir mu doon koo xam ne mooy doxal boobu la dialogue maanaam moom la Diomaye wóolu conseil constitutionnel ginnaaw dogal bi mu jël ci loi interprétative bi yéenekaay bi di la mandaane yoon kay gis na ni jamono yi mu ngay jël ay dogal ci kaw politique yi maanaam di gën di dëggal bopp mu ngay gën a dëggal boppam ak dëgëral boppam yéenekaay bi di enquête ne décision bi mu jël ci loi interprétative bi ne dëppawul ak constitution bu Sénégal wute lool ak li nguur gi bëggoon te ñu jàpp ni mbir yi ci yoon rek la war a tëddee warul amul ndey ji seex njaaxaanaay la war a doon ñu ne nag conseil constitutionnel ak ni muy doxee buñ ko gëree dëgëral ginnaaw ay réforme yu ñu fa séenee amal jaare ko ci cour constitutionnel mu mel ne boobu le conseil bu dee tànk yi mu teguwu ko yoon dina gën a dëggal boppam waaye te dina gën a saggu ci réew di Sénégal waaye fu dëgg amul nag yoon du fa am yéenekaay bi di yor jox kàddu Mamadou Salif Sané di enseignant chercheur en droit ca UGB xam-xamam màcc jëm ci wàllu yoon mu ne ginnaaw ba neenalee lii di loi interprétative bi léegi kay yoon yeewi na ñii di victime yi ak seenuk njaboot maanaam ñi ñu faat ak ñu lorelee ci diggante atum 2024 ak 2021 ñu dem ci wàllu yoon ba képp koo xam ne da nga rayoon duma wala nga raylu yoon mën a dal ci sa kaw maanaam lépp lu waay defoon rek dinañ ci delluwaat. ñu ngi lay jaajëfal Omar Bun Khatab Gueye ci xibaaru yéen
daaray alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool ndax day yombalal bépp waajur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi lu ci mel ni français ak anglais tàggat ko itam ba mu jàng diinam xam li ko diinam sant ak li mu ko tere yëpp waaye lii la waajur yëpp doon ñaan daaray internat moderne ànd ak sécurité bu doy ay caméra surveillance ay garde du corps ak ustaas yu xarañ yu mën jàngale alxuraan ak xam-xamu diina ñu amit équipe bu doy buy toppatoo xale yi di leen sang di leen solo yére yu set fii daal mooy daaray internat bi wóor ànd ak xel mu dal ngir say doom ndax nag dafa am ci biir ay chambre yu set ay lal yu baax ak toilette yu mucc ayib xale yi di lekk ñam bu baax ak ndox mu sell mu ñuy naan ànd ak ay docteur yu saytu seen wér gu yaram waxtu wu nekk daara alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daara internat moderne bi mucc ayib lool ci taxawaayu professeur Ousmane Ndiaye seen adresse ma nga nekk ca Ndakaaru Ñankurab inscription bi 75000 la mensualité bi 50000 la jokkool ak professeur Ousmane Ndiaye ci numéro téléphone bi 77 536 83 85 536 83 85 daw leen gaaw yóbbu seeni doom balaa nombre bi di mat ndax nag dañuy limiter nombre bi ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax mëne ak daara internat Serigne Modou Gueye Pire bii ku sa doom mënul alxuraan rek yow la neex.